بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث فينا رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه الأخيار. ورضي الله عن شيخنا أحمد القديم وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. ورضي الله عن شيخنا عمر جوب وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ومريديه. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi ci kàddu sëriñ bi, yéen mbokki jullit yi ak sama mbokki taalibe yi, rawatina sëti sëriñ Omar yi ci njiital sëriñ Naar Xasan Jóob ak mbooleem rakkam yi aju ci sëriñ Omar yépp, maa ngi leen di nuyu te di leen sant, di leen gërëm, di leen soññ ci liggéey ak jaamu yàlla ak dimbalante ci baax ak ragal yàlla. di leen fàttali mbirum sëriñ Omar, ndax sëriñ Abdul Ahad nee na woon atteb Tuubaa gee mooy atteb Njóobeen gii. na ngeen mel ne ak kuus cig nosu, fu ngeen fi dajeeti ku mag ci yéen na ngeen ko jiital tey xool ci moom sëriñ Omar. te maa ngi leen di fàttali moomeelu sëriñ Omar bi te weesuwul jumaa ji ak daaray sëriñ Omar yi ak kër sëriñ Omar ga ca Qaadira ak kër sëriñ Omar ga ca Poroxaan. di leen xamal ne lépp lu sëriñ Cheikh Mbacke Diop dénkaane woo maa ngi koy feddaliwaat ci yéen te ngeen ànd ko fédération bi ak lépp luy yittey kër bi. te di feddaliwaat ci fédération bi taxawaay yi ñu yoroon, di ci woo ñépp, di ko tàmbalee ci sëriñ Naar Xasan ak njabootuk sëriñ Xasan Diop gépp, di ci teg sëriñ Malick Diop ak njabootuk sëriñ Abdullahi gépp, di ci teg sëriñ Cheikh Ngaabu ak njabootuk sëriñ Moustapha gépp, di ci teg sëriñ Cheikh Màggat ak njabootuk sëriñ Malick Diop gépp, di ci teg sëriñ Xasan Nogoy ak njabootuk sëriñ Naar Omar gépp, di ci teg sëriñ Cheikh Abdou Fali Diop ak njabootuk sëriñ Basiir Diop gépp, ak mbooleem ay rakkam sëriñ Gumbu moom sëriñ Saalih ak sëriñ Cheikh Omar moom sëriñ Cheikh Mouhamadul Hadid ak sëriñ Xasan moom sëriñ Cheikh Mbacke ak mbooleem taalibe yi, njabootuk Njaay Naar gépp ak njabootuk maam Ousmane Samb ak njabootuk maam Mandiaye Fadamin ak njabootuk Ngéyeen gépp, ci njabootuk maam Ibrahima Gueye ak Baye Sali Gueye ci njiital sëriñ Alxaaji Njaay ak njabootuk Caameen gépp ak mbooleem taalibe yi. taxawaay yi nag mooy màggaluk sëriñ Tuubaa gi ak màggaluk sëriñ Omar gi ak gàmmu gi ak poroxaan gi ak bisu diine yi. maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ, maa ngi ci soññ mbooleem taalibe yi ñu fas yéene ànd liggéeyal sëriñ Tuubaa ak sëriñ Omar radiyallahu anhu. te maa ngi leen di digal yéen daayira yi na ngeen bootu ci fédération bi, te fu ngeen fi dajeeti na sëriñ Xalifa Diop yor sama kàddu. maa ngi leen di ñaanal mbir mu yéwén ak aaju faju, te sëriñ Tuubaa nangul ñu sunu liggéey. wassalaamu ala man ittaba'a al-huda. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.